أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew, yow mi seetaan vidéo bi te abonné ko ñu ngi lay wax nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu. mboolem ñi ni bàyyi xel ñëpp fu mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, diggalam mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp fu mën a nekk ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen wax ne tey nag dañ leen indil benn secret boo xam ne bu ama am solo la ci ñaar ñooy dencante, muy ñaar ñuy sëy yi ñoo xam ne ay jafe-jafe dafay faral di am ci seen diggante lu baree bari. secret bi buñ ko teewloo bu baax te def ko rek insha allahu rabbi suñ borom mën na def saafara ci diggante bi ci ni mu gën a gaawe insha allahu rabbi. moo xam ñaar ñiy sëy benn jafe-jafe yi ni am dafay jóge ci ku jigéen ki di dal ku góor ki te xamut nu mu koy saafara, bu teewloo vidéo bi bu baax rek te def nii ñu koy waxe insha allahu rabbi dina ci am saafara bu baax a baax. bu fekkee ne jafe-jafe yi dafa jóge ci góor ki du dem ci ku jigéen ki te xamut nu mu koy saafara, bu teewloo vidéo bi bu baax a baax rek te defe nii ñu koy waxe insha allahu rabbi dina am saafara ci na mu gën a gaawe insha allah. xanaa di defati ab fàttali bu neew rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw tey seetaan vidéo bi, koo xam ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne danga bëgg a def lu listixaar, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, foo man di nekk boo jokkoo ñun ci numéro bi muy 77 684 28 28 insha allahu rabbi. foo mën a nekk moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew des na la defal listixaar gu leer naññi. yow mi nga xam ne danga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi, groupe whatsapp yi ni ma koy waxe day ñaari groupe. benn groupe bi kenn ku nekk mën nga ci dugal ca bopp jaare ko ci lien groupe bi mi ngi ci info YouTube bi. beneen groupe bi nga xamante ni nag ay secret yu spécial lañ fay joxe, yooyu dafa am ay conditions yuñ fay duggee. képp koo xamante ni ba nga ci dugg rek boo ñu contacter ci numéro bi insha allah rabbi des na la wax condition yi ñu ciy duggee. mooy groupe bu am solo nag. di wax yow mi nga xam ne yaay seetaan vidéo yi ñu jot a dugal ci chaîne bi yépp, bu fekkee ne danga ci am vidéo yoo xam ne am nga ci ay laaj, mën nga bind sab laaj ci commentaire yi insha allah rabbi des na la ko leeral insha allahu rabbi. xanaa di leen fàttali bu baax a baax rek ngi leen di yokk di abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yépp ay vidéo yi njariñ kese la. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci secret bu am solo bi, leeral leen ko bu baax ngir ngeen mën kaa jariñoo. secret bi boo ko gisee ñaari tur la, am na tur bu nekk ca kaw, daanaka nii ñu ko bindee moom kamaatoro la, amul nu ñuy wax naan nii lañ koy dugaleek dugalewuñ ko ne. tur wi nii nga ko gisee ci kaw nii noonu nga koy bindee. bu fekkee ne jafe-jafe yi ku jigéen lay dal, bu fekkee ne jafe-jafe yi dafay dal ku jigéen, maanaam nga am sa boroom kër ngeeni am jafe-jafe yu baree bari ca jafe-jafe yu toujours ci ku góor ki lay jóge, bu boobaa tur wii nga gis ci kaw nii nga ko gise nii nga koy binde. boo ko bindee nii, boo demee ba ca saat gu njëkk, saat gu mujj gële, nga ubbi saat gi yaatal ko comme nii mu yaatoo, jël turu ku góor ki def ca biir saat ga fële na nga ko gisee ne.
boo jëlee turu ku góor ki def ko ci biir saat gi comme ni nga ko gisee nii, boo paree da ngay fexe nga def ko mu nekk saafara waxtu woo xamee ne tëdd jot na ba nga war a ànd ak moom, bu boobaa da ngay jël saafara soosu nga raxas ci sa xawra. boo ci raxasee sa xawra bàyyi ba mu fende nga dem sëyi ak moom. waaw yaakaar naa li ma wax leer na. bu fekkee ne ku jigéen ki moom ak ku góor ki dañuy am jafe-jafe lu bari, te jafe-jafe yi ni am la ca ëpp di jóge ca ku góor ka, bu boobaa tur wale lay bind bu ñëwee ba ca saat gu mujj gële mu yaatal ko comme nim ko gisee nii, jël turu ku góor ki dugal ci biir saat gi nale na nga ko gisee. bu paree jël kayit wee def ko saafara. bu ko defee saafara moom ku jigéen ki da ciy raxas pëyam, mooy da ciy raxas xawraam. bu ko ci raxasee ba pare dem ànd ak borom kër ba, insha allahu rabbi borom kër bi dina ko bëgg, jafe-jafe dootul am ci seen diggante, te borom kër bi dina ko bëgg bëggeel goo xam ne moom ku jigéen ki dina ko jaaxal. dina am ci moom cofeel gu yees, cofeel goo xamante ni moom si jëmmu bopp moom ku jigéen ki dina ko jaaxal. muy secret boo xam ne bu ama am solo la. bu fekkee ne nag jafe-jafe yi dafay jóge ci ku jigéen ki, mooy ñaar ñi ngi sëyi waaye ku jigéen ki toujours dafay faral di indi ay problème yoo xam ne borom këram du xam lii lan la lu ko waral. bu boobaa moom ku góor ki tur wi ci suuf moom lay bind nii mu ko gisee nii, niñ ko gisee nii rek. saat gi nekk ci digg bi nag moom lay ubbi, moom yaatal saat gi comme ni mu ko gisee nii. bu yaatalee saat gi jël turu ku jigéen ki def ko ci biir saat gi fii ñu bind fulaan. su noppee jëmmi tur wii nii mu bind lay xooj def ko saafara. guddi gi nga xamee ne war naa ànd ak soxna si, day jël saafara soosu mu raxas ci sakkaram. saafara soosu lay jël mu raxas ci sakkaram. bu ci raxasee sakkaram bàyyi ba mu fenn mu fexe ba sëyi ak soxna ci ca guddi ga. insha allahu rabbi nii ñu ko waxee nii bu ko defee, insha allahu rabbi mboolem jafe-jafe yi nekkoon ci seen diggante dina dakk, te insha allahu rabbi soxna si dina ko bëgg cofeel goo xam ne moom ku góor ki dina ko jaaxal lool. muy secret boo xam ne lu gën a gaaw ci secret bi ci defar ñaari way dencante moom amut. maanaam lu gën a gaaw ci secret bi ci defar ñaar ñuy sëyi te ay jafe-jafe bari ci seen diggante. ñaari tur yi buñ ko bindee, ba ca kaw mooy ku jigéen ki, bi ci suuf mooy ku góor ki, astaghfirullah, ba ca kaw mooy ku góor ki, bi ci suuf mooy ku jigéen ki. boo mooy bëggee wax loolu mooy bu dee ku jigéen mooy am jafe-jafe, ba ca kaw lay bind jël turu ku góor ki def ca kaw. bu dee ku jigéen mooy am jafe-jafe. bu dee ku góor mooy am jafe-jafe ak soxnaam, boobaa bi ci suuf lay bind jël turu soxna si def ci suuf. ñaar yëpp boo ci man di def rek, boo noppee danga koy xooj nga def ko saafara. bu dee ku jigéen ki la da koy raxas xawraam, bàyyi ba xawraam fenn mu sëyi ak borom këram. bu dee ku góor ki da koy def saafara mu raxas ci xawraam, bàyyi ba xawraam fenn mu sëyi ak jabaram. insha allahu rabbi nii ñu ko waxee nii, képp koo xam ne defe nga ko nii, mboolem jafe-jafe yoo xam ne nekkoon na sa diggante ak sa soxna, suñ borom mën na ko saafara ci na mu gën a gaawe. muy secret boo xam ne nag waaye dencante moo tax mu jóg. ñaar ñuy sëyi moo tax ñu joxe secret bi. képp koo xam ne def nga ko kudut sa soxna nag, conséquence bu la ci fekk rek na nga xam ne yaa ko def. conséquence bu la ci man di fekk na nga xam ne yaa ko teg sa bopp. waaye ñun suñu jubluwaay mooy ñaari way dencante. xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen ci secret bi. defe naa nii ñu ko waxee leer na ci seen bopp lool. di la fàttali yow mi nga xam ne yaa mujjee ñëw di seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné go nga abonné ci chaîne bi, tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la.
te njariñ moom lu mu gën a yaatu rek ci la gën a wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu